A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah Al-Hasim al-Khurasi wa ala alihi wa sahbihi. Syawir ridwani wa tamkin. Baki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nongi yeesal sunu talube ak sunu gebalu ak sunu tiofel ci maulana abdullah wa khadim rasulih serigne touba khadim rasul sallallahu alayhi wa sallam abdullah wa khadim rasulih di ñaanal cheikh mohammedul muntaha mbacke mu yagi fi lol te wer ba yene yim am yep ci liggeel ko l'islam jaarale ko ci bir yeesal ko cheikhul khadim mu defé ko nim ko bëgge tañu and ko ak mom té mu naal yeneen yu bare té lepp and ak tawfiix suñu borom man nako yalla nako def ñuy ñaanal suñu sang bu tedd ba cheikh salihu bakki suñu borom dolli ko tawfiix dolli ko ngeenel dolli ko yermane di ñaanal murid yépp di ñaanal ahlu tasawuf yépp di ñaanal julit yépp té diko sakku ci yel tay ji nak la dibeer ñaar fukki fan ak juroom ñent ñaar fukki fan ak juroom ñent ci wéru gam té moy rabbihul awwal 1445 atum jinni ak ñent témèr ak ñen fuk ak juroom ci gaday ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ñaari fan ci wéru biir di ñaar fuk fan ak ñatt ci burjul misan la tour de balance tay ji la dimanche 15 octobre 2023 atum ñaari junni ak ñaar ko ñett ci calendrier jant bi ci juddu gënte Allah Isa alayhi salam di fuk fana juroom ci wéru no octobre mu wéru fukel ci ni ñu wañé ci calendrier jant bi ñuy siaré ñep muy sentu bu ñëk ñu wara sentu wéru rakki gamu moy rabihul akhir wala rabihul sani mom lañuy sentu wér yi nak ma nga juddu won dembu 17h55 dembu ci 14 octobre wala juddu won 17h55 kon tay bu jant bi so 18h43 da fay fekk wér wi am lu toll ci bisub lamu day fekk wér wi am kon luñ mëna gis la dana fekk tam mom ci leray 1% 1 sawé digënté santaru jant bi ak santaru wér wi dana am 11% wér wi dana yëkëti ko jawu ji lu upp 8 degré kon manéss na ko gis limay léral fofu nak modi ñu sentu ko ndax wéru ni mu tëddé ni non la tëddé won ca bañu sentu wéru tam xarit wa té 18 souliers ya ñu lon sentu wéru tam xarit ndax wéru bu fekkenté sentu won ko niñ ko wara sentu da fay nekk ba nopp té kenn duko gis té ñum té yoy nak ëpp na di defaka defaat kon nañu massa sentu wéru wi ci biir Touba gep ci quartier yépp sentu ko Jurbel sentu ko Thiès sentu ko Dakar julit da fay yitté wo lepp lo xamné lu soxal diiném la waya luy taxu mëna xam jamono ndax yas'aluna ka hanil ahillati qul hiya mawaqitu linnas ginaaw wéru néna yalla néna mom la def moy natukaay dañuy natté ngir mëna xam waxtu yi ñu jaamu yalla kon dañu war sentu wéru ba jass moy sentu wéru sunna la
waye fi Senegal li mbolo mi bari bari nga xamne mat nañu 18 millions bo xolé ñi sentu wéré muti fi sax 0 virgule kon dañ ko sentu wut barwana mos ñu nan wéru feñu defek la feñu waye dañ ko sentu wut ndax ni ñu sentu wér dafa deppo wut ak ni wéru yi doxé wér dafa am waxtu wuñ koy sentu waxtu wo boko ci sentu wut nga gis wéru du mëna nek defek wéru dafay nek kon may fatali ne ni wéru yi tedde tay ji non la tedde won ca 18 souliers bañu sentu wér gam xarit xam nga bañ koy sentu boba xam xam saxalo na tay la atmi yam ci 18 souliers bi wéri manon na fay leer nañ ni bu fekete Touba dafa lendumon tamit amna gox yu lendumon ñu ne wéru feñu dem ba ceug ca 19 souliers ñu do xamne wéri feñu ndax ñu bari gisson nako ñuy ñaan tamit ñi gis wéru ñu diko jotali waye bu sentu wer gis ko rek bayyi nonu kuy sentu wer ku ne jumtu kay legi matena ko yaangi sa portable fi nga sentu wer bi gis ko wotel direct na mangi jakarlu ak wer wi wo ma man bi wala nga wo commission bi nek Dakar wala nga wo commission yi nek Touba commission bi nek Touba wala yenen gox yep legi mom appareil ñep ko yor waye sentu wer tok bam neex la nga jek na gisona wer lool mom baw lay portable legui danaka mana ñu mëna sentu wéru ñepp am nañ ko fo gisé wéru wi wotel téléphone fi sasé wo mbolo mu bari wan leen wéru wi waye sentu wéru gis ko noppi walé ko ba commission yi sentu wéru ne gisunu ko nga do na gison na wéru wi loolu mu ay lan dal la julit da fay farlo day farlo kon ni wéru tedd tay nono tedd won tam xariko bu ko sentu wul nak tay tam ñu dem ci barab yiñ ko wara sentu wer dafa am ay barab yu bari yu ko meuna sento barab yi nga xam day xawa yeketiko yu dafa sento wer wi waye dem fo xam dafa xawa xure nga fay sento wer yi do ko gis wala jant bi so masalan tay nga xam ni so 18h43 wer wi wara so 19h19 nga jant bi so nga tok lu yag doora notu gis so jule tis ban tok fa di wer di def say la warat gent beug sento wer du meuna lek day fek wer yi feñ na ba dem wala wer yi feñ na wacc ci cercle bo xamne do ko meuna gis kon buñu wara sentu da fay jaar ñu def ak farlu bu timis jité nañ ko noddu buñu selmele lañu juk parce que lolu moy sunna ci ta sentu da fay sunna ñu dem sentu ci kon mën ta ñak lañu sentu wër ci lolu ay buñu tok rek 19 souliers tamit mo doon ben fan ci wëru tamxarit boko xolé bobak leg tay la 15 octobre muy 89 jours juroom ñet fukki fan ak juroom ñent di ben mo doon ben fan tam xarit ben fan tam xarit bobé ba fi may waxé yow ñaar fan juroom ñent ci wéru gamu wi 89 jours la mom tamit tañu xamné wéru muñta téggal ñet yoon mat fa wéru yoon lolu muñta nek ci xam xam man na nek na ci ñak sentu wéru wi ak ñak ko sentu ci waxtu ko wara sentu waye wer muñ ta tégal ci xam xam ci doxénu wer wi ñett wer yu mat fan wer koku muñ ta nek li moy li xam xam jangalé kon nañu ko massa sentu té itam buñ tok rek na diw mo togal nangam Dakar rek koku mëna bañ sentu wer yu sax buñ ko wayé nako gis na wer mu ne gis mako ñu ne kon diw mañu togal nangam gis ko té fekk mom sentu ko kon ñi togal Touba Dakar Thiès dëkk Sénégal yépp nañuy juk ñom di sentu ju wer di and ko mbolo waye bu neew diw mo nekkal Touba Thiès wala mo nekkal Touba Dakar mo man na faté na sax té le sentu wér bi wala mom képp ko dé sentu man nako baña gis kon kër yoyu dañ ko def ay sentu kay mu am ay mbolo waye buñ ko defu non man nga wo diw nako ndax wéri fay na fofu mu ne dédé té ñu ne ka togal Touba nangam gisul wér bi té fekk man nako baña sentu kon sentu dafa am ay buñ lu tolé Touba wurtu am ben sentu kay quartier yépp ci Touba lañu bokk daru minam janatul mahwa daru manan daru khudus umul khura sham dekk yoy yep haliya ba Touba jeex quartier yep dañu wara am ñu fa mbolo mu fa nek di sentu wéru su ko Touba defé nonu ñeereem defé ko nonu Thiès defé ko nonu Dakar defé ko nonu Kaoula kebe mer ndar wer day daal jeex ci rew mi problème sentu wer waaw kon tay nak waxtu wi gëna neexa gis wer wi moy bu 19h00 joté 19h00 fofu ku fu mën ta gis wer wi pour nga gisar ko dana jafé
kon dis kuy sentu wer la nga bay xel 19h00 bu joté waxtu moy waxtu wi gëna neex ci gis wer bi kon nak tay na ngeen bayyi xel ci ne ni weru teddi tay 1% 1 bañu sentu wer tam fa 1% 1 la won bobu tam dafa xinu mais bu xine fi Touba amna ko xinu kon tay wer wi 1% la nekkat jawu ji xawna am ay nit mais du gox yepp koy am kon julli bu nek jappane ya wara sentu wer bi buñ ko sento dañ koy gis té ñi ñi wo ci barab bi ñu togal fa yoonu murid wala ñu togal fa yeneen yoon yi nañu sentu wer ta and ko mbolo li rek la sudul lo nak da naan wer feñu ba nopi wer feñ tay ji nak la wer wara yam ci xam xam weru gamu wi 29 yi fi la ko xam doxenu weru ci xam xam ci la mëna yam suñ ko sentu nañ ko wara sentu nak buñ ko gis ndax lu mbir nek te sentu woko nañ ko wara sentu do ko gis li ngay jakarlo sa kanam kep boko xol do ko gis dama jël na lu tollu wéru nga xamna sa yenté ak mom 484400 km la kon boko sentul do ko gis waaw cheikh muntaha bashir mourid silla ñi ngi lay nuyu dela delo siaré bu baax ci siaré ñep di ñaan ñep jamm ñu way ñaan fu way gis wéru nga woñu wax ñuko waaw defo na ci nak ben calendrier nañu delu ci calendrier bobé xam xam bu wéré ca nek bo xamné buñ ko topé Sénégal gep problème wér day jeex Afrique gep problème wér day jeex ci problème sentu wér aduna bép nonu té calendrier bi mi ngi fi at mi yépp def nako wér wi dal ñu wara sentu tay mo wéru tam xarit mo wayam ñi sentu wér lañ bayyi xel lool buñ ci forlu sentu ko duñ ko gis té fekk na wér waangi fi ndax wéru am ñaar fukki waxtu ak ñent am 35 min ginaaw soogu jant bi am ci leray 1% 1 soree jant bi lu toll ci 11 degré yëkkati ko jaw lu toll ci 8 degré koku buñ ko sentu kon mi ngi fi buñ ko sento gis ko buñ ko sento dañ koy gis buñ ko sento duñ ko gis nak fi ñu sento wër bi masalan fi ci Touba ci soogu juma ji fofu buñ fa sento wèr wi sa buñ ko tege beut Sénégal gep mën nañ ko tege beut ndax bo fi taxawé dafa am ben montagne source dafa def lu melni montagne mo xna moy dox ci yënde wéré day wacc juma ya fiñ taxaw ndol la juma dañ ko sekk lu ndol la mais bo fi taxawé sax da ngay tim tabaxu jili mbay bi tout da ngay dox tollo kon lu ndol la mais montagne muy mag mi dox ci digënté bi wéré du fa nek day wacc lolu motax mu nakare gisse wer motax sa buñ ko gisse wer rek Sénégal gep mën nañ ko gis motax lélé man nga nek marché occas di jakarlo wer yi té bo ñëwé juma ji do ko gis kon li rek kon dañu wara barab yu bari bari buñ ko def barab bop nañ jël barab yu bari quartier yu bari ndax jantu gi ci quartier yi la bok daru manan ci quartier yi la bok daru khudus ci quartier yi la bok umul khura ci quartier yi la bok dénga giranen ci quartier yi la bok quartier yu bari bari siam gi yep ci la bok buñ fa massé won ngon jot mbolo mu ne jaka ju nek tamit ñu fay sento wèr jaka ju nek dañu def bu jant bu sowé ñu noddu julli timis genn sento wèr jaka yi Touba yep buñ massé sento wèr dañ ko do sento juma yep massé sento wèr wèr yi mu nta reer ci jawu ci parce que beut yi bu amé beut yu lëndëm tamit amna beut yu lèr té jam beut yo xamné yalla da leena may amna beut yo xamné luñ mëna gis ci 1% amna beut yo xam nañ ko gis ci 5% am beut yo xam nañ ko gis ci 8% motax ñu bëgg seen ñuy sentu wër wi kon juma yi Touba yépp ak jakk yépp bu mboro mepp ma sé seulement timis duk dem sentu ju wër wi wër yi mën ta rër jurbel li fekk non wër yi mën ta rër ties kawla dakar mbolem rew senegal mbolem jakk yépp dima sentu wër waye buñ bayé mbolo su tuuti nga xali ñom dañu yor wër yi da fay nekk ban kenn ko gis li rek la motax buñ bëgg lay régler problème wër Sénégal dañuy régler niñ koy sento ba nopi suñu régler niñ koy sento ba nopi gëm lo nit ni dañu wara sento wër ni ndax sento wër sunna la ca yalla ne seen jaamu yalla ci la ko tënk ñe mëna xam waxtu yi alquran lu leer la wayas alanu anil ahilla yasalu anil ahilla qul hiya mawaqitu lin nas yalla daf ko seen ray waxu julli ñu kep ñep mëna ci tënku lu nit ñep mëna tënku nak sa bu amé jafé jafé nit ñi ñu bop ñoo ndax wéru mom fa ko yalla wékk kenn mënu ko dé régler
kenn mënu ko débaray wala nga déplacer ko kon sa bu ñewé di feñ nak feñu mom ay jafé jafé ci nit ñi la waye du ci wër wi li rek lañ ci doon léral ñi ngi nuyu ñepp di siar ñepp ñaar ñepp jam ak tawfiix diko sakku ci yeen borom daru minan ñi ngi lay nuyu di siara bax ak mbolé mbokk yi andulon jotaay bi yépp rek di ñaar jam ak tawfiix diko sakku ci yeen ma di len fatali né la 7 février moy tombé ak ñaar fa la juroom ben ci wéru kasso djap di len fatali tamit né talata le 12 mars moy don ben fan ci wéru koor ci lu wër alarba le 10 avril moy don ben fan koorité altané le 17 juillet moy don ben fan tebeski aljuma le 23 août moy don besu magal ki li mom lu meuna soppé ko mo xam ni ngi sentu nañ wéri mo xam sentu ñu wéri bisi yi mom muñ tarandu xam xam bu wër la mako natal sama bop tek ko ci xam xam bu leer bo xamne ma ngi top depuis ñaar fukata juroom ñaar yo xamne noppalu wuma ci kon lu wër la ci doxenu wër wi wéri mom alhamdullilah ñi ngi nuyu ñepp di siara ñepp ci ñaar ñepp dama ko tawfe diko sakku ci yeen assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.